jërëjëfati Serigne Saliou lil xaadati lu juur wal masaaliha Serigne Saliou rek bi tay wal jës bi way indi saaliha. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sadid lisaani nawwir janaani shaffil amaani washid baraahi barke borom Tuuba nu ngi sant yàlla sant koo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem di julli ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam miy gën gi mindéef di sant Serigne Touba mi man ci mindéef yi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifatul xaam mi tarixiyatil muridiya mu yàgg fi lool te ànd ko wér di ñaan yàlla fayal ñu Cheikh Salihu Mbacke di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Salihu mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootuk Cheikh Salihu gépp ak njabootuk borom Touba gépp nu ko noonu tamit nuy ñaanal képp ki nga xam ne mi ngi bàyyi xel suñu seen bii di Mbecme TV di ñaan ngeen maase di gën di bàyyi xel jotaay yu am solo yi fiy jàll di abonné wu ngir di ko mën a am tey nag ñu fas yéenee jàll ci ñetteelu partie bi nga xam ne ñu ngi ciy waxtaane Serigne Saliou dinañ tàmbali tey waxtaane jëmm ji waaye taalibe gi nga xam ne am na ko waaye pas-pas bi nga xam ne am na ko ci yoon bi waaye bëgg Serigne Touba gi nga xam ne yàlla dogal na mu bëgg koo xam ne nii yéeme na lool waaye nag doon gi mu doon Serigne Touba waaye nag doon gi mu doon doomi Serigne Touba waaye defar gi mu defar nit ñi waaye ak yërmandeem xam naa sax du yomb a tënk ci ñetteelu xaaj bi waaye xam naa dinañ jiima def ñeenteelu xaaj incha allah sëñ Saliou nag waaye taalibe gi day mel ne da koo judduwaale ndax mooy doomi borom Touba njëkk jël alalam dugal ci màggal Touba moom sëñ Saliou mooy doomi borom Touba njëkk jël alalam dugal ci màggalu Serigne Touba bi nga xam ne en 1922 lañ ko woote wala 23 te ñu ëpp 22 lañ wax keroog bañ koy yëgle ba egsi ci kër Sëñ Amsatu ku ñuy wax maam Jaxate Njaay daa mayoon am mbortu Cheikh Saliou ku ñuy wax maam Jaxate Njaay daa mayoon am mbortu Cheikh Saliou keroog ba ñuy yëgle ba egsi ci kër Sëñ Amsatu Sëñ Tuubaa xam le ne bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di gaawu 10 août ama jey sasin 1313 1895 la woon te Mbàkke Baay wax ne bis boobu de saa bu dellu see na ngeen ma ci santale yàlla ba mu toqee noppam Cheikh Saliou daa wax say am sut ne ko anam mbott ma maam Jaxate Njaay mayo say am sut ne ko ma ngi fi mu ne ko Cheikh Saliou ne ko ndax mat naa rey cee mën a jël ne ko ndax mat naa rey say am sut ne ko waaw mu ne ko joxal ma ko sama baay ñu def ko ci màggal gi mooy doomi borom Touba njëkk jël alalam def ko ci màggal gi Cheikh Saliou waaye ci atam yu néew mu yëkkati addee jox borom Touba dañ koo mayoon benn dërëm mbor keroog bañ ko mayee daa fax wutali borom Touba keroog bu ñëwee ni ko jëy ku ne xam ne Cheikhul Khadim daawul jël xaalis ci loxo soog ko masaan jox danaan tegal nii kaamilu alxuraan la daan nangu ci ñaari loxoom ya boole kaak teral la wala mu boole laa ngir mu teral la waaye keroog da koo nangu ne ko Saliou lii la ci mu ne ko Mbàkke dama la koy jox addi Mbàkke dama la koy jox addi moo tax damay wax ne Serigne Touba ku ko lebal keroog mu fay la guddi dagulul bor Cheikhul Khadim daa fay Serigne Touba Cheikh Saliou li mu nangu addi cek ayam néewaan nañu gis kon addi jëm joxoon borom Touba neenul de déedéet waaye muy doomi borom Touba am naa daa seet sëriñ bi ci njaareem nuy waxtaan ba yàgg Cheikh Saliou jógee ci genn kees jëm ci geneen kees Cheikh Saliou di dox naar bi dagg wax jëm doon wax ak borom Touba jàkkaaroog Cheikh Saliou fixé ko di ko xool ba Cheikh Saliou jàll ci geneen kees mu ne borom Touba kii yaramam mi fees dell ak garaat yi yàlla kii umu mu ne ko kooku Saliou la sama dooma kon keroog Serigne Touba loolu tontu naan ne ko kooku Saliou la sama doom la waaye mooy ki nga xam ne mooy mottalil borom Touba ay jëfam borom Touba moo bind ci Nuuru Daarayni wahab liyal hilma zahid hawal amal
assaalihu alladi yukammilul amal Cheikh Abdul Samad moom Cheikh Souhaïbou yàlla fi yàgg nee na màkkulaat na ko yow de xanaa bayit boobu borom Tuubaa bind ca nooru daare ni wa habliyal ilma shahid awal amal assaalihu alladi yukammilu amal xanaa yaa tax borom Tuubaa di ko wax xanaa yaa tax borom Tuubaa di ko wax mu ne ko buñ ko yeewul sax ñu barkeeloo ko ca woyof ga buñ ko yeewul sax ñu barkeeloo ko waaye li ci yéeme mooy daa dem ba am at ji borom Tuubaa am 75 ans wala 74 ans borom Tuubaa 52 27 wala 53 27 te ñu ëpp 53 lañu wax moo am at yooyu doon borom Tuubaa Cheikh Abdoulaye mii mook borom Tuubaa mën nañ ne ñoo tolloo yaat keroog ba mu jumee at yi borom Tuubaa yi daa wax ne maa ngi jub at ja borom Tuubaa dundoon te weesu ko du ngor ci man bàyyi koo fi en 1889 Cheikh Abdou Khadir toog 91 mu bàyyi koo fi 13 mai 1991 Cheikh Saliou di Sëriñ Tuubaa am at yi borom Tuubaa amoon kon wa habliyal ilma shahid awal amal saalihu lazi yukammil amal waaye jël na borom Tuubaa doon liggéey muy tërbiye ak defar mu ne léegi jox leen ma ndaw ñi waaye léegi jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la borom Tuubaa defoon ci mag ñi di borom Tuubaa jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la borom Tuubaa defoon ci mag ñi ñun ñi ñëpp sëñ Saliou moo ñu defar ñun ñi ñëpp ay élément bu sëriñ Saliou la duñ noyee kudul sëñ Saliou duñ jëkk kudul sëñ Saliou duñ xëyal kudul sëñ Saliou duñ gontal kudul sëñ Saliou ku bëgg sëñ Saliou ñu bëgg la ku sopp Cheikh Saliou ñu sopp la noo mel a mel di tuddoo sëñ Saliou ñun dañ lay bëgg di dund xasiida yi di dund borom Tuubaa di dund alquran di def suñu kéem kàttan ci li ñu yàlla digal loolu lépp mu xëcc ko jëme ñu rataxal suñuy dëkkante def ak oyof ci ñun noonu mel Cheikh Saliou waaye nag mu dundee njabootu borom Tuubaa kenn par kenn laa la ciy indi sëñ Modou Moustapha moo ko jox kër Mbour gii keroog ba mu ko koy jox da ko woo ba mu ñëw mu ne ko demal nga xoolal ma kër gi Cheikh Saliou wis xool ba ñëw ne ko sont na mooy baax na sëñ Modou Moustapha ne ko dama koy jaay caw rek yaa am jë mu ne ko Mbàkke lan mooy njëg li mu ne ko nee ma noo bokk baay ndax yow rek lan xam ci doom ji Sëriñ Tuubaa wax ne Saliou sama doom nee ma noo bokk baay ma jox la kër sëñ Saliou ne ko noo bokk baay sëñ Modou Moustapha yëkkati kër ga jox waaye diggam ak Cheikh Abdou Lahad bis Cheikh Abdou Lahad daa jaar ci këram gi bis Cheikh Abdou Lahad daa jaar ci këram gi ne ko damaa bëgg nga gunge ma ñu siyaari ci barab ba ñu dem ba jub barab ba Cheikh Abdou Lahad dugg nekk te Cheikh Saliou mi ngi woon ci ginnaawam topp ci ginnaaw Cheikh Abdou Lahad dugg sëñ Saliou toog ci bunt bi Cheikh Abdou Lahad siyaare ba génn fekk sëñ Saliou mu toog ci buntu barab borom Tuubaa mu ne ko Saliou da ngaa duggul mu ne ko boo duggee duggaaleel ma te boo ñaanee ñu nangu te xam naa ne doo fàtte xoolal teggin yooyu si Abdou Lahad dugg Cheikh Saliou duggul de ci bunt bi la toog si Abdou Lahad génn ne ko Saliou lu tax duggoo mu ne ko damaa xam ne boo duggee duggaaleel ma boo ñaanee dañuy nangu te xam naa ne doo fàtte si Abdou Samad nee na bis Cheikh Abdou Khadir moo ma yónni ci Cheikh Saliou mu àgg fekkee ko melakaanam woowu dinañ ko indi ci 4e partie bi bàyyi leen ko xeet incha allah yërmaleem la ñuy waxtaanee ak nag yi mu daan daj ngir jàng incha allah ci 4e partie bi ñeenteelu partie bi incha allah nee na ma fekkee ko mela woowu noonu ci yooyu ko daan dikkal nee na keroog bu mu ko fekkee mu tëdd sedd bi jàpp na ko ba joxuma ko loxo sax damaa si rek toog waaye comme kilifa ma yónni liñ ma wax moom sañ naa ko wax ma fexe ba ne ko Cheikh Abdou Khadir kat nee na alxamis da laa bëgg a seet Cheikh Abdou Samad nee na da ne ko mu ne ko Cheikh Abdou Khadir nee na alxamis da laa bëgg a seet mu ne ko alhamdulilah dinaa jóg Cheikh Abdou Khadir bu nee dina ma seet si rek dinaa jóg ndax melaw wi wa melaw mënu ma cee jaxasoo kenn waaye bu nee dina ñëw rek
xam naa ne dinaa ko rek si Abdou Samad nee na ba ma delloo ci Cheikh Abdoul Qadir ba wax ko dane ko man kat mu ko fekk melaw woowu noonu mu daan mel waaye daal nee na am na yaxin ne dina jug ngir nee na di ko sëkk Cheikh Abdoul Qadir ni ko sikkuwul bu jugul ti ñu def ciy dog xam ne ñoom noonu lañ melante woo dundin yéema lañ dund kon nu yemani foofu muy ñetteelu partie bi di sant waa mbég mi ci bu baax a baax sëñ Bassirou Gueye xaalim mbokki taalibe yi partagé vidéo yëpp ci seen i WhatsApp ci seen i isati gis nañ lépp waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax xam ne liggéey bi ñun ñoo ko bokk liñ ci jublu rek mooy ak laabireenti suñ biir am njàngale ci ñun ñi koy def ndax dañuy jàngi di ñëw kem suñuy dégg-dégg rek di leen jox ñu ne ñuy dimbale yéen ngi ciy def seen kem kàttan di ko bàyyi xel kon noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala bu baax a baax di julliwaat ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di yeesal wóolu gëm yaakaar mi nga xam ne Serigne Touba képp lañ ko def di sant Cheikh Salihu bu baax a baax kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg na ànd ak wér Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Salihu sunu wasila yàlla na fi yàgg na ànd ak wér ngeen jéggalul ko suñu borom na ngeen ñaan yéen ñëpp suñu borom jéggal ko moom mii nee na loolu sàkk yéen ñëpp ngeen ñaanal ko ak njéggal digganteem ak borom